bay samba te innahu ala kulli te innahu ala kulli shay'in qadirun muy yàlla su borom man amila salihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha wa ma rabbuka li ghallaabil abid te sëñ Touba liggéey na yàlla loolu ndax yàlla leen rek la dig jaamam ngir mu amee ko fa mu jëm wa tazawwadu wa inna khayra zaadi taqwa doomu aadama ñett yi ñooy ànd ak moom alalam mbokkam jëfam alal day ànd ak moom ba ca buntu kër ga ni ko dellu naa xaar la fa bu nu jëfee ci lu baax ci li ma ko fi wàccee dana la fekk fa nga tëdd bu nu jëfee leneen yaa ko jëf mbokk ni la du ma la bàyyi na ànd ak yow sang la jullee la rob la wàcc la fa nag du ma fàttoo yow ci biir bàmmeel de mukk waaye jëf nii maak yow fa nga nekk ba biir bàmmeel kon sëñ Touba jëfam ma ngi koy wéttali fa mu tëdd waaye alalam tegu na ci yoon ndax am na ndono boo xam ni la sëñ Touba tegoon ci loxoom mu koy saytu di ko rafetal moom mii taam bu baax bii rafetal na ko du ma ko tagg de du ma ko sant du ma ko gërëm waaye dama koy ñaanal yàlla na nga àgg maa ngi ñaan sama barke maam yàlla nga àgg maa ngi ñaan sama barke maam yàlla nga tedd maa ngi ñaan sama barke maam ndimbalum yàlla ak ngërëmam ak saytoom ci jàmm bu mu gërëm yàlla na ko yàlla defal mi ne rabbal alamin kër gii jëm ju tedd ji di alxaaji Xasan Daabo moo boole góor gi bëgg ma góor gi teral ma góor gi ormal ma ngir yonent bi waaye ngir jikkoom nag ndax arab nee na faaqidu shay laa yu'ti ku amul la mu war a am du ko joxe nit ku ne la nga joxe moom nga am sëñ Touba la ma daan jox di jox ay moromam di jox kilifa diine yi yàlla ko sédde muy cëram wuutu Cheikhul Khadim di jëwrinam di taalibeem waaye jël boppam nag jox ko yàlla jox ko yonent bi nekkal yàlla nekkal yonent bi kër Seydi Hadji Malick bu ñëwee fii sëñ Touba toog ci suuf ormal ko te mu am cër lool ci yàlla suñu borom jëlee na naa waa kër yonent waaye jëlee na naa waa kër Rasulullahi ku fi ñëw ak daraja boo mun a am sëñ Touba jël na darajaam di ko yàlla jox teg ko ci ginnaaw boo nitewul te amoo cër nga bew waaye maa ngi lay seedeel waaye sërif ne maa ngi lay seedeel ni sëñ Modou sa baay bu tedd bi naa njëganaayoo sama loxo bi ci bàmmeel du ma ko fàtte ndax la ma koy xalaatee du ma demee sama biir kër ma nga sama biir kër mu jox ma ko saa yu ma xëyee jàkkaarloog moom lu ma am ma joxe ko waaye ma ni lii sëñ Touba Diouf la jógee loxoom bu tedd ba fi ba àddina tukki xanaa ñu sàcc ko waaye su ma xëyee saa yu ma xëyee jàkkaarloog moom ñaanal sëñ Touba Diouf sa waajuru tedd ba yal na yàlla yokk ay leeram teral na ma ba teral ma ci kaw lalu hôpital keroog maag Alsaan bi noonu fekk ko ci teraayam bu tedd ba ma ñaanal ko nu saafante may génn Serigne Thioune mi ak sëñ Modou gunge ma ñëw di may jox teraanga bu jógee ca moom ci yàlla kon dafa terle ba wuy ji borom subhanahu wa taala waaye teraangam boobu maa ngi ñaan ci yàlla yàlla na rogalaat ci doomam ju tedd ji ak i rakkam ak i taalibeem di lay seedeel nag lu sëñ Touba njaboote nekk ak man ca Mboro maa ngi lay seedeel ni gërëm naa leen sant naa leen ndax ab dama ñëw ci sëñ Touba wax ko sama guddi gi mu def ci lu bëri jël lettre bi jox ko jëwriñ bi ne ko demal ca taalibe ya guddi shérif bi lu ne nan ko ca def loolee ba tey
sa taalibe yu tedd yi Diouf te nekk ak man ca te nekk ak man ca biir Mboro ñoo ngi koy wéyale di ko def nga baal ma ci tardement nga baal ma ci tardement bi maa ngi lay seede di maa ngi gërëm Serigne maa ngi lay seede ni maa ngi gërëm Mbaye Serigne Thioune mi di jëwriñu sa baay di jëwriñu sa wajur ba liggéeyal sa baay liggéeyal sa baay ba am ngërëmam am ngërëmam am ngërëmu wayjur am ngërëmul wajuram ndax teraanga yàlla boo koy wut boo weesoo comme ko amee boo weesoo ko amee ni yàlla ci yow laa koy séentoo jox ma ko ca nga waroon dem ca ko amee mu jox la ko boo ko xeebee doo ko am saa yoo ko amee boo ko amee du barkeel sëñ Thioune mi ku gore la waaye sëriñ mi ku gore la ku roy ci moom àgg ci yàlla ndax ay maamam am na nu ngërëmu kër gi dafa laxasu waaye man dafa laxasu ma fekkee lu sëñ Touba daan jëf ci man mooy seede bi moo ko jottali da ngay gën a kawe sëriñ bi nee da ngay gën a kawe te li tax ngay gën a kawe nag ni nga care sëñ Modou ni nga terale sëñ Modou mii ndax am na koo xam ni bu amee la mu am day bew ni àgg naa waaye fa ko jëlee boo ko sàgganee rek dana dëpp sëñ Touba Diouf ku mu gërëm nga dem ngërëm ba tax nga bew ni la mu wàcc donte néeg la faaleetuma ko lam la jox dana dëpp fekki néeg ba Sofiyanke nitu yàlla looloy cëram lu sëñ Touba amee woon kee ko amee te mu ji ko amee tey ko ca topp rek ne ko topp rek du moo la koy jox waaye sëñ Touba la koy jox kon nag sëñ Modou kon sëriñ Modou boo gisee ma tar ci wax bi dama xamul lu ma lay faye waaye addi yi Seydina Mouhamed sax nii dama koy laal man dama koy joxe man mii yàgg naa dama ko billahi dimbali ma ci rek jàppale tunu rek addi yi Seydina Mouhamed laay laaj laajuloo kenn ne woo ki ne ma kenn laajal waaye man maa ko laaj sëriñ rasulullahi sama lu yàlla bind sama ma gën sama am la sëriñ Tuubaa noonu dana ni ko la yëpp misal Mustafa Muhammad seetlu ma jëral fi balaaya sama man dana islam wal kufra maha wa bi nasihati li kulli sama sama am la sëriñ Tuubaa noonu yaqumu bi zahiri wal batini man attaahu lillahi fi kulli sama sama am la sëriñ Tuubaa noonu xidmatahu an huyubi azhabat wal istiqamatan wa safan wa abat am teel lii baana kawnu Mustafa raisa li kulli man qad fadl usa sama am la sëriñ Tuubaa noonu qul xaddamaahu fawqa kulli raqaba min wastahara xurru kulla man qaba sama am la sëriñ Tuubaa noonu muhammadun misaaluhu lam yaati fi ma bada wa abadan la yaati sama am la sëriñ Tuubaa noonu sabata an rabbana lam yuridi mislan lahu fa mislahu lam yuridi sama am la sëriñ Tuubaa noonu lahu shiyadatu lahu lbaraa yowma ala suwara da shafaa sama am la sëriñ Tuubaa noonu huwa nabiyu wa rasul wal xalil wa huwa alhadi wal imam wa dalilu sama am la sëriñ Tuubaa noonu wallahu badiu min xayri jamaa wa saanu qudus an xayri kamal sama am la sëriñ Tuubaa noonu kaw nabiyil muntaqa Muhammad xayral wara al muxtar inda samad ci gàttal maa ngi sant yàlla Sarif ne maa ngi sant yàlla xelu doomu aadama ne xelu doomu aadama ak mbaaxu doomu aadama xelu doomu aadama ak mbaaxu doomu aadama feebar la du dañ ci moom jëf ju baax feebaru doomu aadama bu baax saa su nekk rek mu daaneel ko ëtt bii nag dafa miin loolu waaye lii may wax wallahi teguma ko ci bakkan de ndax nit war na rus ñu jëppi ko xam nga lu lay jëppee bëgg lu neex nit ki wala loo am ci nit ki waxal ko loo xam ni moom wóor na ko lii musoo ko wax te seqoog moom li koy waxee nag yàlla ci yàlla musal fu ma waxee war naa fa wax dama fa daan wax ku ma waxal war naa wax ak yow ndax daan naa wax ak say kilifa waaye am na ëtt yoo xam ni su ma demee saafonte dem sama yoon ndax lu ma fa wax ma tooñ waaye ëttu sëñ Touba Diouf bii ëttu Cheikhul Khadim bii ëttu borom daaru bii lu ma fi wax war naa ko wax ki ma njëkk a teral ci njabootu sëriñ daaru mooy Cheikh Abdoul Quddus rahmatullahi alayhi ca daaru Musti laa ko fekk
kóllëre boobu. boole maag. sëriñ Koso. kóllëre boobu. di dox. ba ci doomam bu tedd bi. ba ci doomam ju tedd ji. nekk Sarsara. Modou Kara. sëñ Modou Kara. boole maag. maam Thierno. xalifa Daaru Marnaan. waaye fu ma toogee ak moom. daanu fàttaliku sa baay. daanu fàttaliku sa wajur tedd wa Serigne Touba Diouf. Mboro laa dëkk. ndax Mboro laa dëkk. fii mooy Daaru Salaam. waaye sëñ Modou. maa ngi ñaan yàlla. moom mi nga xam ni mooy borom kun fa yëkkoon. moom mi nga xam ni mooy borom kun fa yëkkoon. yal na la yàlla aar. yal na la yàlla aar Diouf. yal na la yàlla sàmm. yal na la yàlla sàmm Diouf. yal na la yàlla taxawu. yal na la yàlla taxawu Diouf. sa jëfu baay. sa jëfu baay. sa liggéeyu baay. sa liggéeyu baay. sa yéene baay. sa yéene baay. yàlla na ko mottali. yàlla na ko mottali. ci sa baay yi fi nekk. ci sa baay yi fi nekk yëpp. ak sarak yi fi nekk. ak sarak yi fi nekk yëpp. ak taalibe yi. di beesalaat sama ngërëm. ci Serigne Thioune mi. ci baay Serigne Thioune mi. ak loo njaboote. waaye Seydil Hassan mi. teg na la. fa sa baay bu teddoon ba tegoon kii. fa sa baay bu tedd ba tegoon jëmb ji. mi ngi lay ñaanal. yàlla nga àgg. mi ngi lay ñaanal. yàlla nga mucc. mi ngi lay ñaanal. seytaane. miy dox. ci mbokk. di dox. ci nit. yàlla na la yàlla féewale. ak moom. min ya rabbal alamin bi jaay nabil Mustafa. gërëm naa la. sant naa la. wàcc naa la ak yàlla. feddi li nga kóllëre. gentaloo kóllëre. ndax gent. daanu ko tuddee. fu dara newoon. te nekkatu fa. fu mbooloo dëkkoon. te dëkkatuñ fa. ñu ne fii dafa gent. waaye am na gent bu gën a yéeme. sa wayjur. say kilifa. am nit. jëflanteeg ñoom. lépp rafet. ñëpp fekke ko. demlante am. waxante am. mu jóge fi. loolu far. loolu mooy ngent kóllëre. yàlla ci yàlla musal. waaye sa baay ba de. alhamdulilahi. ñi mu am lan teel. man de sama bopp laa xam. na mu daan taxawee sama bis ba. daa nga ko taxawee. la mu daan def sama bis. yaa ngi koy def ba tey. kon maa ngi lay ñaanal Diouf. bëgg sëñ Touba Diouf. fu ne ma wax ko. damaa nekk gànnaar. ma jóge Nimsaat. ñëw bay dem gis oto boo xam ne. ñu bind ci waa kër Sëñ Touba Diouf. ma ni chauffeur bi arrièreal. Sëñ Touba Diouf du ma gis oto boo xam ni. ñu ngi mandargaal oto am. ma koy romb. ma fekk leen ndeysaan. ñun ma dañoo paan. boîte. ma saafanteeg ñoom. dem ci bitig ba. jël fa luy teranga. man ni leen jëfandikoo. am leen ngeen jëfandiku. ndax oto bii. ki ngeen ko tuddee. lii la may defal. wallahi. loolu sa jikko. teranga moom ci yow la fekk baax. dëgg la. léegi li ma ci sànni ñaari baat la. ndax nag. ne moom mi. yëkkati na téere maatam joxoon ma takk Chérif mii ay waay boobu téere waay ne boobu loolu kóllëre mënu ko wees ceeg maanaam lu amul finition baaxul ak lu mu boo dee bind am na foo war a yem boo dee jàng alquran bëgg arrêté am na foo war a taxaw ak lu mu doon soo amul finition baaxul. ndajem islam nag. bu ko jëmm ji couverture. di deret ci Seydina Mohamed. ci ndey ci baay. di gar mi kon mbir mi. kon mbir mi ala dawme na. Serigne Mansour si borom daara ji daan na wax naan mbir mi ala dawme na. waaye maa ngi lay wax ci jëmm ji. waajuram wa. daf doon sërif. fii de. sërif fii de yaa ko moom. ni ko ak faneen nit. Sëñ Tubaay wax de. ni ko koo fekk ci sa biirum néegam. néeg. sañ nga ko ne wàccal sa lal jox ma toog. ca noonu la Sëriñ Tuubaa daan doxee. sëñ Modou. dañ koy ñaanal yàlla. gudd fan. ak wér. li ko sërif wax. maa ngi koy ñaanal di ko ñaanlul. bu ko sërif tuddul woon. du ma ko wax.
waaye xam na ni maa ngi koy ñaanal di ko ñaanul te fu ma yaakaar ñaan nag dinaa fa dem moom mi dundam dafa war a sakkan moom sëñ Modou Diouf dundam na sakkan yàlla na sakkan na ci ñëpp jàpp gis ko yàlla mi jeexalul dara mu dund ba doyal sans ordonnance ci barke Seydina Mohamed lu mu song yàlla ko man lu mu ragal yàlla boo ko xelmati ñi encadré woon ay baayam waajur mu tedd wa ñoo ngi nii demuñu fenn waa sante ngi ñu jëwrin mënuñu lu dul fu mu geesu gis leen du leen wor de du leen triandé du sëriñ buy dóor martu de waaye moom it xam naa ne du ko wor ñii day ngàcce pucco waaye mbir mi daal am na finition ndax jëmm ji Mouhamed Imam mooy waajuru yaayam nekk ci ndand Fall gi nekk ci ndand Fall Kébémer gi booy dugg ndand godoro ba ni celet jadd ci biir kër maamam la jëm ñu doy ay doomi Surafat soxna Lalla Aydara meññi ko ak Mouhamed Bënn muy Chérif ci ndey di Chérif ci baay di bette di gërmi kon mu ko indi ci sang bii ndax sëñ Tuubaa kat Chérif la kullu taqiyun Chérifun ku gën a ragal yàlla xaw ma ko mukk ci àddina sëñ Tuubaa du toog ak yow ba dugg ci domaine kenn xamunu ko telu ko jaamu yàlla jàng alxuraan xasaayit lu ne ci loxo bi mu joxe ko jeex na lu waay am Sëriñ Tuubaa bàyyi na ko ak yow lu mu am tasaare na ko bu musaa def fii siyaaru Mboro enveloppe bi du ko xool de sëñ Modou Fatou Mbaye da ko daan jël bu jëlee sëñ Tuubaa ni ñokket fatu jéemu ta xam lu xew ci enveloppe ba nee na waat na ko bu fekkee ne da nga nekk ay nit lu am bokk ak ñoom lu ñu am ba nga bokk ak ñoom foo jaar am jàmm kañ jàmmam moo ko wottal jàmmam moo ko wottal ci daraje sëriñ Daaru darajey maamam lu xawoon a jafe ci kër gi ci jafe-jafe ndax kër gu seytaane dugg amul nag waaye yàlla ko daal yàlla dàq ba mu jeex tàkk waaye kayam ci la taxale lépp dama koy wax ci kaw kayam ci la taxale lépp ñëpp soppante bëggante wóolante yéenante jàmm ba mujj ku toog su ma doon bind sama bopp mel ni sëñ Tuubaa ji teewlu jikko la sëriñ Moodu yàlla aar loo ragal yàlla boo ko gis loo ragal yàlla boo ko gis loo rek laa doon wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu yëg-yëg boobu rek la ñu am li ma wax léegi nii nga xam ni kàddu gi dafa bàyyikoo ci Baye Babacar Mbaye wàcc ci Baye Karim mu soxla ñu yottali ko mooy cofeel gi nga xam ne am nañ ko ci yow ak bëgg gi ak jokk gi nga xam ne dañ koy jokk te chaque jour ñuy am yéene di ko feddali loolu moo waral teewaay bi bis bi yaakaar naa biñ ci jubee mbooloom nooru daara ni wàcc nañ juróomi kaamil def ko addiyee Serigne Touba Diouf loolaat lañ ci jublu rek mooy yëg nañ ni bis bi benn bis gënu koo féete kaw ci yow xam na nit yitte ji nga ko jox xam na nit fi nga ko teg loolu rek moo waral suñu yëngu ak suñu dal lépp mooy sababu suñu teewaay bii li ma wax léegi nii nag nga xam ne dégg naa ko ci mbokk yi ñu jàllale ko léegi nii mooy yëg-yëg bi nga xam ne dañ koy dund ci yow te fuñ toll fu ci nekk ñuy gis lu koy gën a feddli loolu noonu yaakaar naa ne ñun ñii Tuubaa lañ feeña jamono fa lañ juddoo fa lañ yaroo waaye dara muru suñ bët dara mënuñoo fëkk lu sa jëmb ji ngir sabab ba nag mooy waajal gi nga xam ne waajal nañ la ko loolu noonu chaque jour nga koy mottali ci suñ jëmm yi ndax it Touba yaakaar naa ni bëri na loo xam ni ndax damay wax ni lii nuru sëriñ bi te du sëriñ bi dafa bëri fa ñu jógee ak fii sore na lool jàpp naa ne yëngu yu ne ñi ngi koy gis yëngu yu ne ñi ngi koy dégg waaye gëm naa ni tey suñ àndunoon ak ku mat li mu doon ñun ñii dinañu fëkk waaye dara mënuñoo fëkk sa jëmm ji doy nañu sëkk kon ñoo ngi gën a yeesal suñu jaayante di gën a feddliwaat suñu taalu bi di la gën a joxaat suñu bopp di la fàttali di la xamal ne la nga ñu dénkoon suñu yëngu ak suñu dal ci lañ ko fas yéene jeexal tàkk fas yéene ñoo gën a nosu ngir am yéene liggéey bi nga xam ne da nga koy liggéeyal sa baay jaarale ko ci di ko liggéeyal sa dingoor jàtt heure boo gestoo gis ni loola moom ñu ngi koy feddli fuñ toll di xam ne daal suñu cofeel yi ñu ngi lay xamal ni suñu cofeel ci li nekk ci suñu xol
suñu làmmiñ mënu koo tudd li nga xam ne moom lañ bëgg nga ñaan ko mooy yéene ji nga xam ne am nañ ko ci yow ñu mën ko mottali man de gëm naa ni li la sang bi ñaanal man de jaayante naa di ñaan suñ borom saw fan bu naree gàtt man li ma nar a dund na ko suñ borom jël mottalee la ko réegal sa liggéey ndax sang bi njariñu kese nga ci ñun njariñu kese nga ci ñun amul chaque jour day fi ñëw day Touba yoonu tool la ko def ñun ñii ku ci nekk sëriñ bi sa kër teg na fa tànkam lu benn du ñaar ñun ñii ñëpp ku ci nekk am nga ñoo xam ni dañoo jaxasoo ak yow waaye cofeel gi ñu am ci moom mii cofeel gu ko raw lañu am ci moom nga xam ne ñun ñii ñoo joxe suñu bopp ñooñu doon suñuy nit xam sëriñ bi waaye cofeel gi ñu am ci moom ba jox ko suñu bopp cofeel gu ko raw rek lañu am ci moom kon aw meloom la jikkoom la kon ñun kii yàggam fi rek mooy suñu njariñ kon sang bi ñun dana la leer suñu yëngu ak suñu dal lépp sa bëgg-bëgg rek ci lañ ko fas yéene fas yéene wu ñoo génn lu sa fas yéene wu ñoo génn lu fas yéene wu ñoo nekk lu sa bëgg lépp loo xam ne yaa ngi koy digle sang bi jàppal ni ña nga ca lépp looy tere fas yéene wuñ benn yoon nga gis ñu ci ndax li war ab taalibe li war ab sëriñ ci taalibe sang bi loolu lépp matal nga ko ci ñun kon luy des rek ci ñun lay desee kon ñoo ngi sàkku nga gën ñoo ñaanal suñu borom kàttanal ñu doolu ñu ak wér ba yéene ji nga xam ne am nañ ko yéene ji ñu am ci yow lépp ñu mën koo matale loolu rek mooy li nga xam ne daal moom fuñ toll fu ne loolu rek la ñuy dagaan di la xamal ni la Sëñ Tuubaa ji waxoon dafa waxoon ni daayira Nuuru Daarayni ni julli doone farata noonu ñaanal leen noonu la doone farata ci moom waaye na nga xam ne de ñun ñii de sang bi sa yàgg fi sag wér suñu yëngu suñu dal lépp suñu yitte lépp loo xam ne dañ koy def moo doon xidma moo xam mu doon suñu ñàkk moo xam jaamu yàlla gu mu mën di doon lu ci suñ borom nungu dañ ciy tawasulu mu yàggal la fi lool mu wér la lool sang bi yow sag wér rek mooy suñ njariñ mooy suñ njariñ ñun ndax ñun suñ tiitar nga dañ lay demoo fuñ toll kon nit ki la nga xam ne ni yaay suñ trésor kon ñun mënuñ kon ñun sag yàgg fekk sag wér moom loolu fuñ toll fu ne dañ koy dagaan suñu borom te suñu borom moo ne ñaan leen ma may leen kon ñun ñëpp xamal ni moom fuñ toll suñu yëngu suñu dal lépp mooy ñaanal rek nga yàgg fi ñun boo fi yàggee gëm nañ ni faw rek li yéene ji ñu am ci yow faaw ñu mottali ko kon ñi ngi lay ñaan nga yàgg fi lool kàddu yi toog ci sa jëmm di yëkkati kàddu sax day diis ci man waaye daal na nga xam ne cofeel ak yëg-yëg te cofeel googu yëg-yëg googu ñoom ñi ñëpp teew loolu rek la ñam loolu li nekk ci man ma koy wax lu ko raw rek moo nekk ci ñoom kon loolu mooy li nga xam ne moom lay seede di ñu ngi gën a feetlu suñu taalibe bi daal di gën a yasal suñu jaayante di la gën a dénkaat suñu bopp ñu ngi lay gën a dénkaat suñu bopp bu baax a baax xamal ne daal lépp loo xam ne sa ndigal la wàcc ci ñun la sëñ Moustapha Gueye waxoon sëñ Mbàkke soxna loolu rek baatu waaw rek lañ séq ak yow waaye Diouf baatu waaw dong lañ séq ak yow benn ndigal boo xam ne dina wàcc ci ñun ñu ciy am luñ ciy xalaat wala ñu ciy déng loolu yàlla na doon bis bi nga xam ne ci la ñuy mujj a nooyi soxla wuñ leneen lu sa ndigal la ñuy noosoo sa ndigal mooy suñ bànneex sa ndigal mooy suñ yitte amul leneen luy doon suñ yitte loolu sa bëgg-bëgg lépp loo xam ne sàkk nga ko ci ñun loolu rek jàppal ni mooy suñu yëngu mooy suñu dal sang bi wallahi boo soxla woon bakkan ñu jox la suñu bakkan wallahi lazim ndax ñun amuñu lu dul yow tiitaroo wuñ lu dul sa jëmm ji ndax sigil nga ñu sagal nga ñu tey li sëriñ bi sàkk woon ci nit ki di ko matal ci taalibeem loolu matal nga ko ci ñun yaa ngi ñuy xamal yàlla yaa ngi li nga xam ne dañ koy jël muy suñuy wecce di la ko jox surtout lu la jox nga dal ci ko sagale ñu ko waaw te lépp ci yoonu Sëñ Tuubaa nga ko jeexal kon Diouf faaw nga yàgg faaw nga wér kàddu yi moom daal waaw salaamaaleykum maa ngi leen di sëriñ bi daa am liggéey